moy sama bad. Dotuma joge ci amman bad. Sama katch moy sama bad. Ay depp leen ni bu leen ñu a ñun mag lañu suñ jaro la jeexna japp leen xalé yi yene xalé yu ndaw ya fi ne ngeen wara liggey rew mi a député yi japp leen ci yalla bay xame xulo bi député mom dañu wara nek ben référence bo xamné parce que ay symbole lañ ya dir bo démé ba ensemble da ngay xamné yobbu woko sa bop dafa am ben askan yu ñu wala tan pour nga togal leen fa ñuy nasé ak di noccé lepp lo xamé né intérêt réew mi la donté lé lolu yow sa intérêt la sax du sa intérêt té muy intérêt réew mi da ngay wara and bu dé lu bax nga and ci bu dé lu bon nga bañ ci and système d'élection ni bindo dana jaxé lool ku nekk assemblée manam mu indépendant parce que bo xalé ay parti ñoo leen di élire ñoo leen di yob ñoo leen di investir waaw waye lolou warta tax ku fa dem nga fay nekkal parti wala nga fay nekkal massa wala nga fay nekkal ma demba depp da dal li ñi xaar ci mom moy mu nekkal askan wi contrôler l'action du gouvernement comme ni nga xamné non la ko constitution waxe comme dañu wara def lo xamné dal ndaw ñi suñu ndaw ñi tay buñ ko gisé dañ ci mëna ki parce que fu mu nekk ni xalé yi leen ni sétan n'importe qui on sait jamais ku nekk mëna ci dem ba top place bi ñu top dañu wara défar réew mi bolo jammo nek député yu wara liggéey défar askan bi daal dégg na ci kenn ko xamni mom néna bu amé majorité ensemble dana koñ réew mi lépp luñu indi ci loi dana résulter lolu mok ñum andal té xam nga lolu ku kay wax bo né bëgg nga réew mi bëggo réew mi lélé nga gis ku ni man réew mi moma ñor fekk na sax réew mi ñoruko waye li réew mi ñor lé mom la bëgg wa waye réew mi ñoruko waye dem ci assemblée ko li ñu fi daan gis di ko ko do def fait waye am de dem ci fiñu di leena lolu mom askan sax la te ci pité dafa wara ci comme li standard askan ñu la jox kat ni la yaanu fay nekkal te wala def ni bo ko am ba sa sankal am ba sa kersa lolu nak du togay bo fay toge ndax li nga fay wara xalat moy li ñu lay fay ci assemblée li mam abdou adil waxone rek te waxam joju du dañ di bes ci jamono newon na buñ leen indi le loi pour ngeen war ko waté na ngeen ko xol ndax loi yi ngeen di waté buñ ci loré sénégalais yi yeen ñuko waté da ngeen koy layo amam allah nit nak bala def dara da ko wara xol ba paré ndax li sa buma ko waté sama digënté ak sama borom lan lamay jural waye sama digënté ak askan wi lan lamay jural